jullit yi fi te ay nuyu tedd jëmale ko seen jëmm yi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci jataay bi jàmm di ko ñaan mboolem li nga xam ne yëkkati nañ ko ci ay kàddu jàng ko ci ay ñaan muy ay xasida wala alquran wala ay zikrullah lu mën a doon yàlla na su borom nangu ko te jotal ko ci sëriñ bi nga xam ne moo ñu fi tax daje su borom yokk leen ay teraanga ñooma ak maam yépp jéggal leen ñu ngi yëkkati ay jataayu tedd jëmale ko seen jëmm yi di ci jiital sëriñ Baara Sourang alxalifa ñu ngi ñaan su borom mu dëbb ko kartan yàggal ko fi lool mboog doom yi ak maam ak sët yi di nuyu sëriñ Baara Sourang mi nga xam ne moo féetewoo barab bi ñu nekk ak sëriñ Abdou Sourang al ibn ak sëriñ Cheikh Tedd Sourang ak mboolem seen rakk bàyyiwuñ kenn di nuyu mbooleem taalib yi nga xam ne ñoom ñoo teew di nuyu ñëpp rek bàyyiwuñ kenn xam naa dañuy jëkkante waxtaan yi bu ko defee yooyu danañ ci dellusiwaat bu jotaay bi di jeex mbokki julli yi li ñu tax a daje fii tey xam na ni bii ci guddi ba léegi alhamdulilah yaram yi ñu ngi dund bu baax maanaam ñu ngi teral teraangay yaram ñu ngi lekk lu neex ñu ngi naan lu sedd ñu ngi noos yàlla dogal nit yàlla binde doomu aadama binde ko aw yaram ak ruux ñu bëgg a jublu ci berndeer ruu yi gannaaw yaram yi berndeer nañ ko ba ngay sëkk nañu berndeer ruu yi door a yeewu ba déwén loolu moo waral ñu def jataay bi ci ndigalu kilifa yi jataay bi nag ni nga xam ni moo jataay yi ko jiitu woon ci at yi noonu rek lay demee mbokk yi tedd yi ngeen gis sama loxo càmmooñ Serigne Mbacke Sourang di ko miin xam ngeen ko bu baax a baax Serigne Bara tudd na ko ak sunu rakk Serigne Cheikh Diène al oustaz ñoom ñoo war a seq ak yéen jataay bi nag ñu ngi ñaan su borom dafa leen làmmiñ wu leer nañ woo xam ne danañ wax li ñu bëgg a wax may ñu nopp yoo xam ne danañ ko mën a dégg ak xol yoo xam ne danañ mën a taataan ak cër yoo xam ne danañ mën a jëfe waxtaanu tey bi nag ñu jëmale ko ci tomb boo xam ni jamono bu nekk am na solo waaye rawatina jamono bi ñu toll mooy ahamiyatul masuliyati fil islam maanaam taxawaayu kilifa ci ak rôle bi nga xam ne moom la ko yàlla teg ci lislaam na la déggee kilifa ak ban taxawaay la ko jox ak ban wàccuwaay la ko jox ak nan la war a taxaw ci kanam ñi yilif kon loolu lu am solo la kon bu nee kilifa rek daanaka ni képp ku dégg wax ji rek bu ñu yaboon foofu da nga xam njariñ bi nga xam ni jataay bi war na koo fas yéene am li nga xam ne moom la ñuy laytaanee waxtaan wi nag moo di ni buñ jëlee kilifa mën naa nekk lu yaatu lool am na nu ñu koy jëlee mu mën a yaatu am na nu ñu koy jëlee mu mën a sew waaye buñ ci mën a jël rek nañ xam ne buñ jëlee jël boo xam ni mooy bu sew bi nga xam ne moom la ñëpp di dégg te bu nee kilifa rek dañ ciy déggee ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite nit ñi ci wàllu pas-pas muy sëriñ si ak imaam yeegi mel noonu buñ ko yamale ñu bari bu ñu waxee loolu foofu lañ koy déggee waaye buñ ko gënee wàccee ba mën koo dégg-dégg bu gën a tasaaroo da ngay wax ni rek ku nekk rek kilifa la ci boppam ndax am na koo xam ni ñaari nit la yilif kooku kilifa la foofa am na koo xam ni fukki nit la yilif kooku kilifa la foofa am na koo xam ni téeméer la yilif am koo xam ni réew mi yilif am noo xam ni dëkk la yilif am koo xam ni noonu nga koy séddalee ba nga xam ni di nga àgg ci koo xam ni moom yiliful kenn waaye moom moo yilif aw yaramam yilif boppam booba tamit masuuli bi dafay taxaw kon maa ngi leen di ñaan bu baax ñu déglu waxtaan bi bu baax a baax ngir buñ fi jógee ku nekk jël wàll wi nga xam ne war na koo jël ci waxtaan wi ngir mën koo jëfe kon dañuy daal di dugg ci waxtaan wi jox Serigne Cheikh al oustaz mu ñëwal ñu ci wàllu kilifa gi buñ noppee toppal ci li nga xam ci way topp bismillah bul dóor wax ko rek santi xanaa da ko bëggoon a rey waaye bàccal ko ba mu xam ni yow kat lii nga di ko digal ñor na la lool mbokk yi xam na li mu bëgg a wax sang moo ko sallallahu alayhi wa sallam sa doom bu amee juróom-ñaari at dee ko digal julli di ko ci nàmputal su dee ram fukki at lànk dee ko bàccal ngir lan sa taxawaay mat sëkk bu jëfee alhamdulilah waaye bu jëfewul sa jaan wàcc na ndaw boo xam ne dafa mel ni man fetteerlu lànk bañ a topp borom këram astafurlah lànk bañ a topp kilifaam te mooy waajuram wala ko yàlla boole mu nekk kilifaam moo xam magam la wala ndijaayam la wala ko yàlla boole rek mu nekk kilifaam képp koo xam ne ñaari waajuram yaru ko àdduna dana ko yar képp koo xam ne àdduna yaru ko munkar ak nakir dana ko yar te munkar ak nakir képp kun yar dana yaru malam yurabbihil abawaan yurabbihil malawaan buñ ko yarul almalakaan door koo yar yàlla nañ ci yàlla musal balaa booba moo tax kilifa gu mat kilifa day
a soxla wala moom la ki mu yilif gën a soxla mu de ko ca nàmputal ngir la mu jaar ci siraatal mustaqim ba ci bu ñëwee ci kilifa ak aada damay junj foofu rek ndax benn boo jëloon doy na sa capitaine kilifa ak aada bu ñu waxee aada mooy ki nga xam ne moom lañ dénk doxaliinu réew mi wala doxaliinu dëkk bi wala doxaliinu gox bi kooku mooy kilifa ak aada am na responsabilité bu rëy rëy boo xam ne yàlla dénk na ko Seydina Omar moo nekk ñaareelu xalifa bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al Faaruq ba ko yàlla jiitalee ci jullit ña mu xam ne moo leen war a jubbanti war a yéwénal ni doxale seen mbirum àdduna àggoon na ci di wax naan maa ngi ragal yoon wale am mbaam bu fa jaaroon fa kastalu daanu ëllëg yawmal xiyaam sama borom laaj ma ko allahu akbar mi ngi àgg naan yoon wi bu ci am mbaam jaaree fa kastalu daanu maa ngi ragal ëllëg yawmal xiyaam sama borom laaj ma ko mbokk yi loolu nit ñi dégg mooy li nga yilif lépp danga ca war a jël sa kattalaay kàttan fa sa kàttan yam la ca des nga xam ni àggoo fa ci misaal bi gën a leer yoon yi niy jaar bu fekkee ni la tax accident yi di bari mooy yoonu ñàkk a baax responsable ña war a defar yoon wa am nañ ca bu fekkee ni nañuy joxe kayit wa tax ñuy dawal jaarul yoon ña koy jox am nañ ci responsabilité bu fekkee ne oto yi ñuy dawal moo tax muy bari ñay def visite technique ci oto ya am nañ ci responsabilité bu dee hôpitaux ya muy fa ñuy fajoo la tax ñu bari duñ fa génne ak bakkan mooy ñàkk ay matériel wala ñàkk ay fajkat kon ñi jiite réew mi am nañ ci responsabilité ba keroog fa seen kattan yam ak fa seen doole yam kon loolu mooy li Seydina Omar di jàngal naan ëllëg yamal xam mi xalaat aw yoon su nga waroon a defar ba mu baax defaru ko am mbaam jaar fa fa kastalu ragal na ëllëg yamal xam su borom dana ko laaj kon mbokk yi tëli yàqu yi ak yeneen yi nga xam ne du jar ñu koy li ndax ñëpp xam nañ ko war a ñoo bàyyi xel ña yàlla digal ñu war caa taxaw ñu am responsabilité bu mat sëkk ngir man caa taxaw seen kéem laay kàttan loolu mooy wàllu àdduna gi moo tax Seydina Omar ibn Abdul Aziz bam jiitee jullit ñi di doxal nan ko war a doxalee mujj na réew mi kenn soxlaatu la kenn daanaka mujjoon na sax maanu gam maanu tax wax na ndeki ment du fàdd am xar wala béy ak yu mel noonu ci àll ba till du fàdd am xar ci àll ba ngir lan maanu gam maanu woon diggante bi ak boroomam maanu gam maanu woon diggante bi ak ñi ko yàlla yilif ca la yàlla defee lépp maanu ca maanum googa lii nag luñ naqaree waxtaan la ci jamono ji ñuy wax waaye nag yàlla moom xam na te gis na te lépp dana ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon kilifa ci anam yépp war naa xam ni la tax mu nekk kilifa nekkul lu oyof waaye lu diis la loo xam ne ëllëg yamal xiyaam borom bi dana ko lijjanti subhanahu wa taala ni ma ko waxee léegi ki jiite taalibe yi foofu maam Seex Isa Jeen mu baax ni yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm ak i leer te saxal ñu ci moom ba faaw ci barkeb Sëriñ Tuubaa bis ba muy dem di jébbulu ji ni ko sëñ Abdou Salaam doom ju baax ji indee ja téere ba sëñ Lamin indiwaat ko ca ba mu koy bee salaat ngeen yaa ko dégg ci xissa yi bam daataan àgg ci ku tedd gi bam daataan àgg ci ku tedd gi ca garab googa fa la wax ni gépp ruu boo xam ne nar naa ànd ak moom di wuyoo jenn muy gëm ko rek mu nekk wasilaam fekk na ko foofa jébbulu si kon loolu ñu xam ne lu yéeme la koo xam ne ba mu jógee ngir àgg ja kilifa googu tax a jóg muy sëriñam ba mu daataan àgg bépp taalibe bu nar a ànd ak moom fekk na ko foofa kon bu fekkoon maam Seex Isa Jeen mu baax ni bëgg mbooloo rek moo ko tax a jóg ndax dana àgg man nga ni mën naa taxaw foofa doyloo ni am na mbooloo ma waaye déedéet waaye xam na ni faaw ñii ko yàlla booleel am na taxawaay bu am solo bu mu war a taxawee seen diggante ak ñoom ndax ba mu àggee ba sëriñ ba bayloo ko diggante boobu gàtt booba ñu mën a teg am néeg dañu ko yewi naa la li la taxoon a wut li la taxoon a ñëw am nga ko muy am nga ngërëm
ngërëm loola nag mooy li nga xam ne taalibe bi su ko amee digganteem ak sëriñam mbiram yépp mën naa baax mu nekk lu am solo lu mat a taxaw di ko bàyyi xel saa yu ne ngërëmul taalibe ci kilifaam te mooy ak sëriñam lu yéeme la àggul foofu sax sëriñ Tuubaa wax na ko ci nax ju xadra al xaaj xool cofeel bu bàyyeeko ci ak sëriñ dem ci ak taalibeem mooy ngën gi ak may hiyal mazaaya wal ulaa loolu la wax xool cofeel bu bàyyeekoo ci ak sëriñ dem ci ak taalibe nee na loolu mooy may ga mooy xéewal ga hiyal mazaaya mooy may ga wal ulaa ak kawe ga kon lu am solo ñu war ko bàyyi xel baax loolu nag li koy wane mooy kilifa gu mat kilifa taxam fa war a taxawee ngir mën a àggale fa mu ko war a àggale sëñ Mbàkke mën a ñoo taxaw foofu incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah lu ci jub ku doon jéemantu la yàlla dimbali ko lu ci dëng koo xam ne de dañ koo jox ndigal rek incha allah ñu ngi doglu nga ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu